mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan bi war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye waaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex mbokkee xarit yi am contentement ak mbégte ñoo ci appel bi fii ci Yoff ñoo fekk ci mbër moo xamante ni tey jii ku jàkkaar ak moom doon naa tàmbalee ci mooy kan Caatu Yoff ñëw ci Yoff ci appel bi fekk la fi ñu ngi lay siyaar mbër. maa lay fay bu baax sant yàlla bu baax julli si yonent bi xam nga sant suñu ñaari waajur xam nga di wax alhamdulilah rabbil alamin comme dugg na si appel bi ak jàmm salaam xam nga li des mu jigéen si jàmm salaam incha allah rabbi si kàttan na yàlla. mbër appel bi noo dundee appel. waaw appel bi fi leen ko fekk te dañuy def lu tax muy gën a yokk chaque instant parce que dañ dund fekk suñuy papa suñuy maam di appel kon ñun lu ñu war mooy ñu gën kaa jëmmal te loolu ñaan yàlla bis ñëw xam nga ñuy teg ay nag xam nga di appel ñëpp dañuy gën a la si loolu ñuy ñaan yàlla quoi mu gën a màgg weer. démb ñu seetaan xalif bi ku ne dégg na li mu wax ci thème du jour muy affaire waaso en tant que porteur de voix noo dundee thème bi. waaw ñun moom yàlla dimbal nañu quoi dëgg yàlla moom suñu xalifa yi ni am moom chaque instant bëgguñu doxuñu si violence xam nga li nga xamante ne mooy booy bu ñu si toppee dañuy réussir si la ñuy wax chaque instant te boo leen dégloo xam nga di nga réussir si sa duna quoi. mbooloo mi bëri na takku na tey jii noo dalalee gan yi. waaw sant yàlla rek xam nga fii moom lépp lu mat yàlla nga matal xam nga gan yëpp mënuñu leen dalal mais ñu ngi def la tout ba lépp yéema ku ñëw sa xel dal nga kontaan xam nga bëgg loolu la ñuy ñaan yàlla quoi mënuñoo def lépp mais dañuy matale rek incha allah. ci ay biir wax ko nekk xalif bi nee na ootawul kenn ci violence te gars yi nee nañ Caatu Yoff dafa violent ci li muy liggéey. non man violence bu ma de. ci li muy liggéey déggoo wax. moom boo bëggee sama kanam yi xam ne yambar laa même biir laa ma sax yambar laay wane. non ci liggéey. waaw mooy gars yi dem na ba di la dàkkantele Poutine loo indi tur boobu sax laa moom ñu leeral ko. tur boobu Fatma Dia moo koy indi. maa ngi nuyu ma Fallou Ndiaye ah. Fatma Dia moom moo tuddee tur boobu quoi. Olof nee na lu mu xat oto nuyul ma sama yaay di ci wàññi dara de yaa ngi waaj combat bi. maa ngi waaj nee naa la Baye Ndiaye bëggul mu wax ci combat bi waaw maa ngi waaj combat bu baax ak sumay mbokk. dañoo ñëw di la siyaar si di waxtaan yow ci appel bi rek moo ñu taxoon a jóg mais pas combat bi ndax tey bu la soxloon ci combat amaana neneen nañ lay fekk mais ku la xool ni xam ne combat bi taxu ñoo jóg mais wax nañ ko ci biir wax oto lu mu xat nduru ma sama yaay di ci wàññi dara sa diggante ak doomu dangu mu doon combat bu xam combat bu métti combat d'ouverture combat déclenchement on peut dire noo koy waaj. waaw maa ngay waaj dëgg yàlla pare naa quoi 2 semaines moo des pare naa maa ngi waaj bu baax a baax lépp loo xam ne damay may ndam waaj naa ko xam nga ñu ñaan yàlla barke appel bi yàlla defal ñu ndam lu seddu guy sama diggante doomu dàng si kàttan na yàlla incha allah. ñu gis mu doon combat xu diggante dëkk ñaari lébu la. non xam nga tey benn affaire dafa am xam nga yow bëri nga lu ma 20 quelques combat mosoo tudd Yoff léegi ngay bëree mbërëm yow bëgg tudd Yoff xam nga loolu tamit nekk na loo xamante ne yëfu jaxase la quoi waaw parce que yow nga bëree 21 combat mosoo tudd sama dëkk tey nga war a bëree man bëgg ñëw pour jaxase ma samay mbokk am na loo xam ne xam nga xel moo koy mottali quoi. moom nee na moom Yoff la dëkk yaayam fi la dëkk ay tontom nijaayam ak yooyu fii lañ dëkk yoo ndax nee na Yoff ëppale wu ko fi dara moom. yaa ngi doon dégg mu wax Yoff c'est la première fois man lay bëreel moo tax Yoff laa dëkk mosul ndama Yoff tey mu war a bëre man ñu dama Yoff loolu lay sant yàlla rek. gisoon du bataille psychologique. waaw ba tey mën naa ne bataille man loolu sonal ma si làmb quoi dëgg yàlla man moom mooy loolu. nga jóge ci combat boo xamante ni yow ak Caatu Yaraax la nga ñëw dal ci doomu dàngu lan maanaam noo koy waajee loolu.
waaw damay waaj rek li ma naan def du ma si bàyyi dara soit yàlla may ndam wala mu xañ ma ndam mais li ma naan def pour am ndam dama koy def waaw. waaw mën naa diis mën naa bañ a diis loolu yàlla moo xam quoi boo jàppee mu dëgër yàlla la neex yàlla boo waxee da ngay daan da ngay jàpp rek mu nooy waaw kon maa ngi ñaan yàlla mu def ma ndam lu sedd gi sama kaw incha allah. ngeen doon ñaari bagages ñaari xeexkat donc Dangu day déclenché gauche wala day déclenché gauche droite ñu mën a xaar xeex. li naan daal lamb dina neex gannaaw combat xam naa ne sunu combat gannaaw combat bi du ko daax incha allah. ñoo pro lañ wax. waaw si kàttanu yàlla incha allah. xeexkat ga doomu Dangu day xeex. waaw moo dama la combat bu neex la ñuy bëre licencié lépp lu mu war a def dama koy def su ma waree dóor damay dóor su ma waree bëre damay bëre. lu mu laaj rek samay coach yi li ma digal rek nuyu coach Baye Ngagne Abibullah Ismaïla Pam Ndiaye xam nga Assane Taw nuyu ñëpp nuyu Père Arona Belgique di nuyu Ahmed Aïdara doom day Mourlo Papa Sow maa lay nuyu bu baax a baax. nee nañ lébu kenn du ko oo ci lakku jën bu doomu Dangu déclenché xeex da ngay xeex wala ngay taxaw. waaw ma ne la lu mu laaj rek samay coach yi bu nu waxee bul xeex du ma xeex su ma waxee xeexal na damay xeex waaw. nooy waajee combat bis boobaa nooy ñëwee. waaw ñu ngi waajee ñu ngi si dëgg yàlla bàyyuñu dara ñu ngi si lépp loo xam dañuy may ndam ñu ngi si quoi. sa dernier moo ndax bëgguñu la fi tey gis nañu gan yaa ngi lay xaar. waaw day sant yàlla rek di nuyu kër gi ma nekk nii xam nga di nuyu Cheikh Mbaye ma ngi koy nuyu ak yaayam am Mbène Diatta mooy yaayam waykat la Sénégal xam nga nuyu maamam tamit xam nga di nuyu Cheikh Mbaye bu baax a baax sama boy Libaas Biram xam nga maa leen nuyu bu baax di nuyu boy mi àndal nag muy borom Ndakaaru maa ngi koy nuyu bu baax waaw donc dama koy ñaanal jàmm rek donc maa lay ñaanal jàmm si appel bi yàlla defal la jàmm yaa la si yàlla may ma ndam sa kaw incha allah si kàttanu yàlla. jaajëfal. salaamaaleykum am contentement ku ma yàgg a wër pour jàkkaarloog ma toog moom ci micro muy Ada Fass mbër maa lay siyaar. looloo ziar bu wér ginnaaw bu sante yàlla julli Seydina Muhammad sant suñu ñaari waajur di delloo njukkal appel bi ñu fi fekk nii yàlla ñu may ñu koy fekkee ay at ndax appel bi dafa réussir quoi gan ñëw yàlla def ne gan ñëw nga leen di ganal loolu rek dafa dal suñu xel mbétti la si ñun quoi di santaat yàlla bu baax nag yàlla dañu may ñu koy dund ay déwén yu bare loolu ñaan suñu borom. noo dundee appel bi. appel bi neex na trop billaay chaque année day gën a neex gan di ñëw ñuy kontaan léeg-léeg lañ am gan di ñëw ñuy bég ndax nit amul lu dul ay ganam te lii fi leen ko fekk te incha allah fi leen koy bàyyiwaat ñeneen ñoo koy yoruwaat di gën a laate kon jàppal naa ne appel bi suñu mbégte la suñu feete la loolu lañ amoon si luñ si wax bu baax di si kontaan lu bëree bare luñ am ak luñ mën dañ ko si def dërëjë Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñëw seet si Caatu Yoff gis leen ngeen ànd sa diggante Caatu Yoff. moo caat sama mag ju baax la yàlla def ne xamante ñu ma doonee xale bu ma doonee mag lañ miinante mais jàppal naa ne caat lu may defal amul benn mbër bu ma koy defal ni da ngay wax dëgg rek quoi dama jël jàpp ne mu boppam yéene ma lu bari mënoon naa wax ne booy bi booy la du ma àndax moom mais danaan defal nii del doxee nii làmb nii la del aytu lii ndax alof nee na ku la judd si néeg bu lëndëm moo la mën wax ni ngay toogee damaa ne ko conseil may jox su baaxul woon du ma ko téye te nee nañ boo bëggee doon champion da ngay fekk champion nga dem jàpp si moom loolu moo lay tax a doon champion te boo bu dee da nga fekk champion bëggoo dem jàpp si champion mënoo doon champion. moo la woykat bi naan bëy day ànd moroom mi bëyam. loolu la demee nag te lenn si la bokk tamit te moom tamit dafa baax yiir yaatu lu mu am da koy yéene doomu aadama ay conseils la yor loolu dama ko siy gën a jàpp ndax àndandoo yëpp bokkul nit yàlla yeneen boole nga maa ngi ngeen di ànda ñu ne diw lu tax muy àndaax moom dafa yeb ba te demool noonu lu baax nga gis si moom am na kii boo ree si tànkam da ngay def da ngay qualifié guddin toll nii Caatu amul ku ko xamul mën nañ ñaan naa yàlla mel ni moom tànk yi mu jaar ma jaar tànk yooyu ba qualifié loolu laa ñaan suñu borom quoi. am na combat mook doomu Dangu combat bu métti. loolu combat la sax ndax nit boo amee combat la mais doomu Dangu man yéenoo ma ko jàmm ba tax ma du ma ko mos a yéene jàmm ba combat yi passé laa ko doog a yéene jàmm da dañ ko fay Caatu Yoff kon jàmm du ma ko yéene na nga xam xalaatuma ka sax su xëyoon yoon doomu Dangu feebar na dama naan na gën a feebar ba jour làmba ñu ne feebar na dama naan na gën a feebar ba làmba ji passé bu wéeree ñoo xam ne wér na nit du la fay ko ma ko yéene jàmm nag yàlla na ko yàlla may jàmm yàlla na ko yàlla teg safaan laay wax ndax avancé lekka te avant Caatu Yoff ko lekk nga coolu rëy Caatu Yoff newul booy kenn
làmb ji mosoo déggee Caatu Yoff am fi turandoo dañuy waxtaan rek kon moom moo lay wane nekkul booy kenn nekkul magum kenn moom seul la Caatu Yoff amul ndijaay si làmb ji amul papa si làmb ji fu mu àgg moo kël fee ba àgg fa kon amaa ne lu mu dugg kon amul kenn koo xamante ne moo ko si dugal. combat bi day ñëw si kàttanu yàlla may ñu ndam incha allah ñu toogaat di jekkal Sokab incha allah rabbi Doomu Dangu ñoo gën a soxla fuuf billahi ñoo gën a soxla. sportif la de. Doomu Dangu mbërum kàcc la te Caatu Yoff mbërum dëkk la bokkul mbërum kàcc mbërum dëkk bokkul. Dangu dëkk la de dégg naa. Dangu du dëkk nit di nga ne si dëkk doo bëri soppe nit na di nga nekk si dëkk ñëpp a lay soppe moo tax bokkul moo tax ma ne Caatu Yoff mbërum réew la. kon su ma déggee ci wax kon waa Tëngéej soppuñu ko. buñ ko soppoon kon instant yii toll TikTok mi ngi riir TikTok boo zappee benn ñaar doo gis Doomu Dangu waxtaan wu dëgg sala moo tax ñu wax la ko nag. moom nee na gënoo leen ko dëkk biir Yoff. day wax lu ko neex nga doon la si gën a bon nee nañ ku sa baay am piscine booy sangu doo fay waaw wala déet dëkk bi dëkku fii amoon na fi mbokka daw ay mbokkaam bàyyi ba combat jo mu naan am naa Yoff ay mbokka yow sax nga fi mbokka yow. daw ay mbokkam. dafa daw ay mbokkam ba mu amee daa daw ay mbokkam daw dem fële du bàyyi ba am combat naan diw ak diw loolu yenul maanaa sax. suñu déggee ci wax ko dafa bëggoon jaxase Caatu Yoff ak waa dëkk bi. loolu mënu ko na waa dëkk bi xam nañ Caatu Yoff cëri mu leen jox Caatu Yoff waa dëkk bi liñ ko mënal na Caatu Yoff guddi toll moom moo soxlaa waa dëkk bi soxlaa ñu ko moom mooy def pouvoir bu waa dëkk bi jëriñoo ko xam ne kii pouvoir la tey pouvoir bu mu def nawul pour Yoff la kon amaa na ko moo tax loo gis rek ay dimbalante si la bokk mën na lu mu wan Yoff moo tax Yoff gépp jàpp ga li ko deree kër limam ba kër yu si jën ba waraat ba xeer ya koo fëgg naka Caatu Yoff mu ne la borom baax la. at bi soufflé Caatu Yoff ñi mën naa dox ci kaw Doomu Dangu. yow Caatu Yoff boo xool Doomu Dangu bu la korlee doo Caatu Yoff ñaari kaaw la am Caatu Yoff bu mébee bokkul. Doomu Dangu am na 7 kaaw moom it. kaaw yi bokkul day kor waxuma la téye nii dóor ti bokkul a mépp Caatu Yoff boo tegoon ay combat teg combat yi Doomu Dangu nga ne Caatu Yoff moo gën a sadik Doomu Dangu aller retour combat yi bokkul. moom nee na sadigul de moom ne boo xoolee kanamam sax. handicapé la benn tànk bi baaxul dafa handicapé nga ne maan nii handicapé la nga naan. Caatu Yoff moom nee na moom sadigul boo xoolee kanam de xam ne moom sadigul. sadigul si kanam mais dafa sadik si biir géew bandi la agresseur la man gis nga kanam Ibaaru gi mu yor de kanam muy Modou Lo gi mais bu ñu tëjee barrière rek ba mu yokk ñaawaay bi gëm naa ne nga fàtte say bor de dafa bu tëjee géew bi day ñaaw de lu leer laa lay wax. mbër si diggante làmb ñu ci yow. làmb moom dañuy ñaan yàlla kon ni si duggee ni si bismillah génne si alhamdulilah bu ñu si duggee mu duggoo si lu rafet bu ñu yàlla dimbali ba balaa ñu siy génnaa ñu génnaa si lu rafet loolu la ñuy ñaan suñu borom ku nekk sa wërsëg suñu borom moo ko yor suñu borom fu mu koy jaaral dañ koy jëli dañaa ne yàlla li obtenir suñu borom dimbali ñu si dañu may toujours li gën si ñun ne li gën si yow suñu borom bu la koy may da lay noppal doo sonn si dara li gënu si yow nag bu la ko xañee rek nga am ne li gënu si yow te suñu borom bu la xañee tey ëllëg lu ma lay géncal moo ba fuuf te toujours day wane loo xamante ne ni suñu jomaax jàmbaar goo xamante ne sax soo ñàkkati da nga xam ne diw ñàkk na mais ñu ngi ñaan yàlla chaque jour yàlla dañu may li gën su ñun loolu la ñuy ñaan suñu borom lu gën a suñu yàlla ñu ko yàlla may. nga def sorte bu rafet génn ci combat ji daan jël bu rëy duy stade bi. loolu yàlla la suñu borom la ndax dama jàpp ne boo nekkee si dëkk nga jox ma ñu li yelloo delloo xale li yelloo jàpp naa ne loo bëgg suñu borom da la koy jàppale te ñun Yoff lañu am Yoff la ñuy tiitaroo suñuy juróom-ñaari maam ay lébu lañ te jàpp naa ne lébu mën nga ko jaay lépp mais mënoo kaa jaay succès ba mu saf ka billaahi wallaahi taalaay lébu mën nga ko jaay lépp ba mu saf succès boo ko jaay succès du la faale da lay romb aller retour moo tax lébu fu mu yàgg nii wala ku mu bàyyi rek dañ ko or mais ngorom ak jàmbaaram moo leen di boolee ñaar ngeen ànd ak loolu tamit si la bokk te ñu ngi ñaan yàlla nag làmb ji jullu suñu borom dimbali si jàppani si ne ba réussir si billaay loolu lay ñaan suñu borom. sa combat bi passé. waaj nañ ko ñu naan suñu mbokka entraînement si nag entraînement seen 2 mois ma 3 mois yàlla may ñu bëre tubaab jalaaw ñaari nag suñu borom may ñu fa ndam ñu ñëwaat arène nationale yàlla may ñu fa ndam loolu dañ koy seddee suñu borom quoi du nuyu tamit Ngor Wakaam Yoff Almadi Taraawo ak sama mbokki caare yi du nduru waa Ndar nag sama mbokki Ndar yi ama seen fay ñoom dañ may jàppale samay combat di wax am mana yëpp maa leen nuyu bu baax a baax waa Ndar yi ñëpp maa leen di nuyu. mu nga ñëw sa combat bi noonu sa adversaire ñëwaat nañu ci combat.
sama adversaire suñu borom moo ñu boole woon rek après bu ma doo gis amaana ka dama xeeboon ma ne ko nee nañ pousse ak moo tuuti mais bu la jamee suur taat foo def poussé ñu jàkkaarloo mu xool ma si jëmm mais bu nee ba si digg géew bi bu ma xoolee ne biax bi bokkul dafa changé avion te naa ko mën na maa tudd say bët mais bu ñu tëjee barrière ak maay nganda say bët yàlla mooy def loolu moo tax non du ma sekki sax loolu produit la bu yàlla def si nit. adduna am nga adduna lu gën a neex mën nga rëy bu dem ba si géew ba am fiti géew moo jafe doon mbër yomb na torop mais fiti géew moo jafe li may wax mbër yi war nañ ko xam bu baax a baax doon mbër moo yomb na torop mais fiti géew moo jafe da nga dem ba sa géew ba soo fi naan tëf nga tiit man loolu yàlla mosuma may loolu. donc su ma taxawee man lan laa gëm man suñu borom su ma demee damay am wala ma ñàkk mais am laa gën a gëm man góoma daan laa gëm. kan moo nekk sa kanam actuellement nii. man maa ngi fay ñëpp ñi ma war a bëre ak ñoom du ma laaj benn booy nag. boobaa dama koy lekk du ma lim kenn mais ku ma nekk diw ma ne la la laay lim man déedéet moo la ko man su ma toogee ñu ne ma diw ma jël avant bi toog du ma xalaat kenn mais du ma lim benn booy la lay lim booy ku jugagul ngay lim booy kon fi nga jëm doo fa àggale da ngay teel a taxaw bul lim kenn da ngay ñëw rek dugg saw yoon yàlla dimbale nga dem saw yoon. ñu ngi lay jaajëf. delloo bëgg lu bëri du nuyu nag waa Yoff bu baax di santaat ñëpp du nuyu sama xarit alaaji tamit day appel bu neex Demba Ndoye Mod ba Moussa Diaw Baye Cheikhou Ame Sibi ñëpp Baye Mor appelam laayal la nañ gaay dem woo na ñëpp Baye Mor day appel ñaari nag la jënd alaaji jënd na 5 nag si appel bi ñeem jënd benn nag loolu yëpp pour jàppale nit ñi la gars yi nañuy santaat bu baax nu nuyu waat ñëpp aw ma gars yi seen fay nag Thiadof mi danaka Thiadof dafa bàyyi fële appelam dem si appel yi jàmbur yi moo tax te daa invité nit ñu bëree billaay bañ a sama kóllëre rek see tax loolu te bu ñëwulee nga ne Thiadof moo loolu moo tax dafa bàyyi nit ñi fële ñëw topp ay mbokkaam kër gu ne mu dugg toujours appel roosee di kenn te dafa bàyyi lépp ñëw di xool ay mbokkaam di nuyoo yëpp bàyyi ay ganam fële loolu ku yëg nit kese moo ko mën ku yëgu nit mën ko nag voilà ma si la may wax. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex